daa waxtaane boppam moo tax nee na bi ma ne cëpp ci kaw suuf xanaa loolu tax mu ne farraliyal lislaamu farraliyal kitaabu wal islaamu wa inda jundillahi la ulaamu waaye farra moom day daw moom di góor li wax daw na nee na bi ma gisee dañ ma xàmmee rek samp seen waxal xam nga ni kii daw bokkut ak kii dox déedéet kuy daw da ngaa tàggu sa sagu si mu néew dañoo ñukki néew danoo temb dañuy daw na waaye léegi sëñ Saal biñ dawee ba ëgsi ci sëñ Tuubaa noonu leen sëñ Tuubaa def kitaabun karimun min karimin mukarrimin li habdin karimin nawara sarka wal xarba ne ko gaa yi la xamul waaye maa la xam yaay téere bu tedd bi bu jige ci ku tedd ka mooy yàlla mu jox ko ku tedd ka muy Jibril mu indi ko ku tedd ki mi Rasulullah teraanga rek ka war ci yow de waaye li tax nit ñi teggi la seen war ma mooy dañoo xamul luy sa war ma moom Serigne Touba yaa xayra sikkin xat jama wallaay xayral xulumi wa xama min daanaka li yaa hidaaya wu ma na min ni asatawaxum Serigne Touba daan ne ko xanaa xamoo ni yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xam lu kunta tabibi yow yaa sama soppe bi yaa sama docteur yaa sama lépp Sëñ Tuubaa nee na kitaabu rabbi lii qalilun wa habib waaye yuhibbuni bi hubbihi kullu labib nee na téereb yàlla bi sopp naa ko cofeel goo xam ni mu sopp ma moom cofeel goo xam ni nee na ku am xel ku ne ci nga may soppee ku am xel ci alxuraan la may soppe ku am xel rek ci alxuraan nga may soppee déggal mu ne anta sabili wal anis li qutta faiq al maqis li xidmatil maahi rais yow alxuraan yaay yoon wi yaay sama yoon man alxuraan yow alxuraan waaye nag yaay sama wéttal yaay sama Tuubaa nee na du ma wét bu ma ñëpp dawee it man du ma wét ci sama xol ndax saa bu ma tëddee ba mel ni kuy nelaw sax sama nelaw yooyu sama xol bi ma ngay settantal ay alxuraan yi di génne max nay alxuraan yi daan ne ko lii xutta nag faiq al maqis am na ci loo xam ne tafakkur moo koy mën a maye waaye yow alxuraan njariñ yi nga may wammatal ci yàlla di ma ko andil faiqal maqis amul xel mu ko mën a xalaat benn xel mënu ko xalaat wallaay moo tax mu ne naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu xal bi yudabbiru ayam tuurisul xikma wa xalilun wa habib lii mu wax ne yan lii antabib bihi yuhibbuni labib yaddu ba xayra laq yow moom yaay sama xarit xam nga ki ñàkkee noonu war ma ki ñëw def ko xarit kooku lay wër wallaay sëñ Tuubaa kay kenn musta gis sëñ Tuubaa ñu ne lal bi la tëdd déedéet foofu sëñ bi daa ber boppam loolu laal rafet téere yi la cay teg Allahu akbar loo ko jox mu ne tegal fee bu dee kaamil alxuraan mu jële ko ñaari loxoom sëñ bi daaw ko teg ci kamoot yi déedéet daaw ko yéegal ci bibliothèque déedéet parce que xam nga xam ne sëñ Tuubaa doy na waar waaw li mag ñi bari taarix li ñu bari kenn du nettali ne fii laa ko fekkoon muy nelaw Allahu akbar monsieur su ko nettali maa ko fekkoon fii muy nelaw mosoo dig ko nettali ak loo ko jege kooku amul morom yaa ngi dégg loolu la rafet téere yi la koy teg di ko parfum waaye Boubacar li gën a yéeme mooy Sëñ Tuubaa jamonoom da ngay bindu kaay bi jox ko mu jox la dund fukki at Allahu akbar te booba benn dërëm ku ko am man ci dundum at Sëñ Yaasi Siise nag moom waaw bu musaana te bindu kaamil ñetti dërëm la koy jaayee mooy bàyyi sin mor may siise ci lay dund at mi di bindaale kaamil ci at mi nga xam ne balaa dund bee jeex kaamil bi noppeeti ak ñoom suñ ma bàjji waaw ñoom suñ ma bàjji ñax wallaay ndeysaan waaye keroog bi mu bindee kaamilam ba yëpp ko borom alxuraan muy Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa dane ko soo ko musaana bind noo koy wecci ko mu ne ko ñetti dërëm yi ngurdu Mbàkke mu ne ko fere yi ku la gën a jege mu ne ko seen Masamba Jóob Saam boo ca ñàmburu mu daan ko fay di yabal bindub leetar bu gàtt ne ko boole ko kaamil bi da jox ko xam nga lu mu la ci leetar do Masamba Jóob Saam teralal ma sama gan gi ndigalu Sëñ Tuubaa la est-ce que seen Masamba Jóob Saam téye ko fa ñetti fan di ko bernde bég ba sel ma reyal ko gàtt laaj ko ba musaana bind kaamil lu la ciy jox mu ne ko ñetti dërëmi ngurdu mu jox ko ñetti téeméeri dërëmi ngurdu ñetti dërëm la daa am mu jox ko ñetti téeméeri dërëmi ngurdu ba noppi waaw delloo ko kaamilam téye leetar sax ne ko leetar si ba gënal sa kaamil ndax moom ndigal la ci am est-ce que bi mu yegsee nag la ko Sëñ Tuubaa dama laa bëggoon a leeral ni alquran wal hadiisu wa manaafi'a daari ni lii Allahu akbar alquran ak hadiis ak njëriñu àdduna ak alaxira ndax ma doo ko moom yàlla may nag ko fii la jaar laylatul xadar xam nga nu yàlla mujjee moo ci laylatul xadar dana ko jëmmi laylatul xadar yi ñaari ci ne nit ñi sax xamuñ kañ la ndax ba tey jii ci xëy buy la waaw kenn du la wax ne la bis bii mooy laylatul xadr ni yàlla nëbbe salaatul wusta ci biir julli yi nëbbe ko ismail al ahsan ci biir turam yi noonu yi la nëbbe itam laylatul xadar ci biir weeru koor ba ñenn ñi sax dañ ni li gën daal mooy guddi gu ne ci laylatul xadar jàppe ko rek muy laylatul xadar guddi gu ne ci weeru koor jàppe ko muy laylatul xadar kon du la rëcc ñii ne fukki fan yi mujj yi daal waaw am na addis bu ñëw di wax ci fukki fan yi mujj yooyu la wax ñu ne kon fukki fan yëpp jàppe ko am nañu solo addis buy wax fukki fan yu mujj yi bis yu tool yi waaw nga xam ne mooy ci lañ koy tàmbali ci ñaar fukki fan juróom-ñaar yi ci ëpp jàpp ko waaye Sëriñ Tuubaa dane ñooñee ñëpp li leen ko teg mooy yàlla dafa def mbir mi muy xëy bu man nag suñu borom dani ma
xëy bu googu nga xam ne maa ko tëj ba kenn xamu ko waaw yow Ahmadu tijjil naa la ko ba dara umpatula xëy bu yooyu nga xam ne Seydina Noohin xamu ko dañu woon wala aqulu lakum hindi xazainullahi wala ahlamul xayba xëy bu googu nga xam ne yàlla moo ni inna laa hindahu hilmu saaha wa yunazzilu xaysa wa yaxlamu ma fi larhami wa ma tadri nafsun ma taksibu gaddan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut waaye wa indahu mafatihul xaybi laa yaxlamuha illa huwa yàlla rek ko yàlla dong moo xam xëy bu Sëriñ Tuubaa nag nee na yàlla moomu saqaaniyal baatinu min miyaihi alqaibati fussu fi ruwahihi yaqulu hulumal xaybi rabbi muhallimi ila kalkali faydan yuri nafsa wal xanaa loolu nag sëñ Saliou lu neex a gëm la ndax xam nga ne asxaabul kahfi day mooy gone yooyu duggoon ci xuntuma te nelaw fa at yañ fa nelaw nga xam ni bi ñuy ñëwee ci yonent bi di ko laaj waa asxaabul kahfi seen lim ba ñaata la woon yonent bi dañu leen dem leen ba suba di xaar jibril ñëw ndax seen lim ba xam ko daa bokkoon ci xaybu yi toog na ñetti weer bis bu set mu ne jibril di xaar jibril ñëw ndax rajman bil xay bi keroog bi jibril ñëwee sax yonent bi dañu ko namool naa la jibril ne ko maana raw waaye dama dul ñëw ci lu dul ndigal waa Makka ya demoon nañ ba liñ doon laaj yonent bi te mënu koo tontu tax ñu ne yàllaam bi du ko yónni ba noppi fàtte ko xam nga alxuraan bi mu wàccee di ko wax ci seen lim ba dañu ko kenn xamul seen lim ba ku dul yàlla sa yaquluuna salasatu rabihuhum kalbuhum wa yaquluuna xamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bi xaybi wa yaquluuna sabaatun wa saaminuhum kalbuhum qul rabbi axlamu bi hiddatihim maa yaxlamuhum illa xalilun fala tumaari fihim illa miraan zahiran wala tastafti fihim minhu axada léegi nag Sëriñ Tuubaa bi mu wàccee digganteem ak waa asxaabul kahfi ay junni at la yàlla ne lim ba ku dul yàlla xamu ko Sëriñ Tuubaa ne ñëwul naan lim bi nangam lanu kon bu ko defee day dugg ca sa yaquluuna daa di rek tàmbalee lim seen tur yi bi xaqi haulaay lay wax ca wasilatu rubuux xasida gi mu ko way Sëriñ Tuubaa nee na ku sa aajoon narta faju doo am xasida ga bi xaqi haulaay ñooñooy ñan mun a yam li xaa kenn nangoo mushliha muksalina marnuush dabarnuush sajanuush kafashtatyush muy juróom-ñaar sëñ bi ne xitmiir antu salli ala sayyidina muhammadin seen xaj ba sax ma nga tuddoon xitmiir yàlla ne limb rek xaybu la waxaguma la nag tur ya moo tax lii nga wax ma gëm ko xam nga lu gën a doy waar ci ashabul kahfi waaw si mu ne ne yëwuma ci xam leen xam seeni tur est-ce que waaye fekk na ma fa allah akbar raafaxtu waaw ahlal kahfi faaraxtul hadat kal anbiya fii man taxaalaa xan hadat neer na ngeen xam ni ashabul kahfi maa ngi ñoom a àndoon waaye bokkuma ca lim ba est-ce que loola may mbir la sax nag yaa ngi dégg sin bi daal yi sin bi yaa ngi dégg waaye xam nga nu yàlla mujjee moom ci laylatul xadar xamal ko benn sëñ Tuubaa bis bu mu ne mooy laylatul xadar xamal ni mooy laylatul xadar wax nga dëgg bul ko werante waaye yemu ca suñu borom daan ko may naa la laylatul xadar may ko jëmmi laylatul xadar sëñ Tuubaa yàlla laata yàlla def ko may xam nga lu mu ko njëkk a defal waaw sa dundi gi laa def mooy laylatul xadar dunduk Sëriñ Tuubaa nekkatul guddi genn guddi la ci am at di ñëw benn yoon ci weeru koor mu ne ko yow sëñ Tuubaa bëccëg boo yendu def naa ko muy laylatul xadri mun naa la ya birtifaa qadri wa kawnu humuri kallayaalil xadri wax ko sax ka laylati laylatu mooy genn layaal mooy jam ko bi mu findi yàlla dum gépp ay laylatul xadar ba yàgg yàlla ne ko xeeb naa loolu def sa dund gi mooy ay laylatul xadar xeeb naa ko ahmadu fi nga jaar ak laylatul xadar jaar faak alxuraan may def sa dund gi laylatul xadar rek xeeb naa ko te kat yàllaay def de te yàlla tëliwul yàlla lu ko neex xam nga ne yàlla mën na ko Sëñ Tuubaa ne ko loo cay dolli mu ne ko laylatul xadar laa lay far may nga moom ko sañ caa doxee nu la neex sin bi bind ko laa yantahi lii nahyun aw waxiidu lii laylatul xadri nahaari hiidu est-ce que dane yàlla musuma ni bu ko fi defee musuma ne ay ba nga def ko Sëñ Tuubaa rek mu sox lool nag musuma bëgg a def lu dul noonu ba yàlla ne ma bu ko fi defee musuma it def ba yàlla ne ma lu tax nga def ko waxuma la def lu dul noonu ba wax ko waaye musuma ko xalaat est-ce que waaye yëmuma ca laylatul xadri ñu ne gaa ma ne yàlla nee na ma ahmadu am ma may la est-ce que sa bëccëg bu ne feet la coy Sëriñ Tuubaa nee na yëmu ca ne ko ahmadu daal laylatul xadar sax bu rëyee daa am lu ko tax a rëy mu ne ko am ko laylatul xadar bu mu ko dee wax alxuraan la tax alxuraan mi ma ci wàcce moo tax laylatul xadar inna anzalnaahu fii laylatul qadri kon laylatul qadar damiri jooju rek ko dox maqaama mooy hu jooju inna anzalnaahu fii laylatul qadri loolu tax mu man laylatul qadri xayrun min alfi shahrin dëgg la mu ne ko far naa la mayaale alquran jëmmi alquran ci boppam malakani alquran tamlikan yadu li annani qillun wa hibbun wa qadim wallaay ndeysaan dëkk ko njëkk a may en gros la ko def xam nga may naa la alquran bokkul ak ñiy détaillé kon groupe bi la tàmbalee xam nga groupe bi la tàmbalee may naa la alquran moom saar yaa ngi ca 114 yëpp a dikk yëpp benn fukki xisib yëpp a dikk saar yi aaya yaa nga ca wax nga dëgg Serigne Saliou ma après mu jox ko en détail waaye daf ko détaillé waat xanaa loolu mooy malakanil alfasa wal mahaniya wa fakka kabli la akunu haniya may naa la ko par baat may la ko par araf waaye may la ko sax far saar sëñ Tuubaa nee na illa ya xaada suwara
yàlla jël na ko par saar di ma ko may ba mu jeex mu di ma ko may par robo di ma ko may par misif di ma ko may par isib ba yàgg ma di ma ko may far araf malakanil urufa wal alfasa wa biya yahdi baxda wa xufasa yëmul ki sax mu ne ma far ahmadu may naa la maxnaa mi mooy signification yi wallaay ndeysaan yaquudu li maxnaa ilahillah waxaada ni lafsuhu muhammadu kon Serigne Touba mu ngoog wax nga dëgg Serigne Saliou nga xam ne noonu la ko mayewaat ba lépp jeex li ngay wax am na solo waaye ëgsi nañ fi ñu war a yëkkati jotaay bi ndeysaan dégg naa fu mu ne waajahanil qur'aanu bil xalaawa waxaadani xayral wara tilaawa wallahi njàngum alxuraan neexit bi ci ne neexitu njàngum alxuraan la yàlla yëkkati may ma ko mook rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa maa ya'lamu taawilahu illa Allah kon nag laqtanani tafsir wa taawil wallaay ndeysaan Serigne Saliou xam naa li duuf ci nag wi xajandoowul ci cin li wallaay ñi ngi jéggalu mbokk yi bu baax a baax waaye yegsi nañ fi ñu war a yëkkati jotaay bi kon mu mel ni loolu lañ doon mosandi tuuti ci diggante Serigne Touba ak Laylatul Qadri xam naa ni ku bëggee yëkkati yeggale jotaay bi nag da ngay